Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. su ko defee nag ñi nga xam ni yàlla dimbali na leen ñu xam ka ñoo la mën a jàngal ñoom luy sa farata ci jamono ndax ku nekk am na farata jamono ku nekk am na farata moo tax yonent bi waxoon ni bis bu demee fa jamono bare coow rek xamal ni ñëpp bàyyi nañu seen farata waaw te nee nañu bis bu ñëpp bàyyi seen farata nañu xam ni yàlla moom du bàyyi farataam abadan waaw yonent bi nee na bu jamono bare coow rek xamal ni ñëpp bàyyi nañu seen farata wax na dëgg parce que kenn ku ci nekk bu nekkee ci farataam coow dootul bare ndax kiy wax day wax su waxtu wax joti kiy noppi war a noppi su xamul lu mu wax ki nga xam dafa war a déglu daal di féete yoo déglu jeex na riir du am ci àdduna waaye bu dee ki waroon déglu ma ngay wax ki waroon noppi noppeetul ki nga xam ni wax jotul ma ngay wax bu wax jotul ak bu wax jotee su ko defee kenn dootul xama ci lan te ci jamono jooju la ñu toll nag ci jamono jooju la ñu toll te jamono jooju li koy dëggal mooy internet internet da koy dëggal daal di nga ci gis ku wax loo xam ni waxul koo xam ni la mu war a wax jotagul muy wax ak koo xam ni la muy wax xamu ca dara muy wax su ko defee nag coow day bare te bu coow bare rek yàlla xam ni ñii fàtte nañu seen farata te moom du fàtte farataam te moom du fàtte farataam waaye loolu ña la ca mën a orienté mooy ñi xam ni yàlla bëggee ñu tudd ko naatay Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar